qahaaru moo ñu xamal ci coobareem tiisoowul te bu ñi fii jëlee ëllëg du làcce kon bismillaahi maa ngi soobuy mandin ma woy kar ya xawoon ba jot seen maya laay ci ma xaw ngir bëgg way barha rabbil alamin ñi santaat yàlla ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin ñi santaat yàlla ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin kon mu mel ni jataay bii ñu nekk ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñi taaral jataay bi ñu ngi nuyu kilifa yépp du nuyu waa dëkk bi du nuyu imaam ak borom dëkk ndax ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy bunt képp kuy dugg ci néeg di nga jaar ca bunt ba ginnaaw bi ñu sant yàlla ñi gërëm ndawi dëkk bi ndax ku ne xam ne lii li ko taaral nii ay nit ñu boole seen doole la bokk na ci li ko taaral mooy ay ndaw yu takkoo xand ñam ñëpp bëgg yàlla ak yonentam bii ci li ko taaral muy ndaw ñoo xam ne dañ ñëpp dañoo ànd bëgg yàlla ak yonentam beneen bi ci des tam nekk di jataay boo xam ne yàlla may na ñu fekkee ko ci at yu xaw a limu jataay bi di jataayu xam-xam ay borom xam-xam yàgg di ko teewee di ko def ma ci cité ku mel ni ki Yusufa Thiam Baye Babacar Imam Mor Touré ak demeet ñi mel ni ñoom ànd ak loolu ndaw ñi nga xam ne tuddee nañ leen bis bii ñu nekk ñaar ñoo xam ne ñaari xale lañ ci man di ñaar ñoo xam ne sama ñaari ànd lañ di ñaar ñoo xam ne kenn ku ci nekk mën naa wax ci yow loo xam ne dëgg-dëgg ku ko dégg xam ne kii di wax xam ne ki muy waxal tàmbalee ko par Ibrahima Gaye sama rakk la tàmbalee ko par Malick Touré moom it sama rakk la guddi tey jii su fekkoon ne damaa soxla Dakar dama naan ñaari oto yee tànn leen ci benn du ma tàggoo te bu ma ci na dem day dem kon ñoom ñaar ñëpp jege nañ ma waaye ñoom ñaar ñëpp ma xam leen ci ak njàmbaar ak góorgóorlu kenn ku ci nekk nekk sa sagu goox kenn ku ci nekk fi nga dëkk di la ndamoo ku ci nekk fa nga dëkk ñu ràññeeli ci ndayu goox ba kon sama wax dinaa ko njëkk a yëgati ci Ibrahima Gaye moom mi nga xam ne sëriñ ji moo ñu boole ñu ànd maag moom ànd bu yàgg ca jamono yi dallu ci rax ca ba dara amut ba 4-4 ñëw ci terrasse kon kooku ànd bi du tey ànd ak loolu dëgg-dëgg mu doon koo xam ne jàmbaar la ci l'islam bi dégg naa léegi Seydina Omar bi ñu koy présenté mu ne jàmbaari sëriñ jim la joo xamante ni lu ne la koy defal dëgg la waaye nag jàmbaar la ci l'islam bi ndax lu tax ma ne jàmbaar la ci l'islam bi tan xam lu daray l'islam fépp foo xam ne l'islam soxla na taxaw na fépp foo xam ne jullit yi soxla nañ taxaw na pay nag gi nga xam ne foofu la dëkk mat nañ ma seede ñi nga nee duñ bàyyi ma wax lu amul Dakar gi nga xam ne fa la nekk dëgg-dëgg nit te mën nañ ma fa seede moom itamit ña nekk ak moom duñ ma bàyyi ma wax lu amul
kon nit la koo xam ne ku yàgg ci dimbale doomu aadama la ku yàgg di taxawee diina ji ci wax sagam ku yàgg di dimbale nit yàgg di taxaw doomu aadama kon su nit melee nii di ndaw taxawal yàlla ko yenentam kon dëgg-dëgg suñ ko tuddee bisub diina boo xamante ni mu nga jëm ci xam-xam wax dëgg yàlla su boobaa delloo nañ baat la ca ndaala Ibrahima Gaye sa bisa ngi nii dañuy wax ne bis bu ne borom lay nuru waaye doom juñ tuddee mu nuru kañ ko tuddee doom ji nag nuru na kiñ ko tuddee ndax am na taar am na meññet ndax meññet yaa ngi muy borom xam-xam yi taar yaa ngi mooy ñu feesal tànt bi naka noonu nit koo xamante ni muy yàgg ci dajale ay nit di def social di joxe lekk ak lu ko mel ak taxawee nit ñi nga xam ne dañoo tawat kon su xëyee tuddee la bis bi dëgg-dëgg tuddee nañ bis ku mat a tuddee bis waaye laa siyama Malick Touré moom tamit mu nekk ndaw nekk ab commerçant di koo xamante ni moom tamit xëy na moom it di nit ku baax ni ko Omar junjee sànq maanaam man xam naa ci lu ëpp loolu benn bis dañoo mos a janloo man ak moom sëñ Samba Diallo nit ñi bari lool mbooloo mi kenn ku ci nekk ak la ngay wax ñee naan ñaanal ma am oto ñee naan ñaanal ma am kër ñii naan ñaanal ma am diplôme ñii ku nekk ak la ngay wax mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma suñu baay dëkk ja taxaw wallahi mu ngi nii damaa bëggoon nga ñaanal ma suñu jumaa yi dëkk ji taxaw te boobu xaajuñ bay jublu sax ci liggéeyu jumaa ji waaye ci la bañ jël sëñ Samba Diallo man ak moom ba nit ñëpp di wax mbooloo ma kenn ku ci nekk di wax la ngay wax moom def ko ne damaa bëggoon nga ñaanal ma suñu jumaa yi dëkk ji taxaw ñu toog ma gis ni mu ci sonnee ak daw yu metti amoon koo xam ne mu ngi nekkoon Mbuur daan liggéey ay juma benn bis ñu waxtaan ma ne ko Malick diw est-ce que duñ dem buñ demee wax ak moom ci suñ jumaa ji ndax jumaa ji gis naa ne ñu ngi ciy sonn waaye comme liñ ci bëgg amaguñ ko mu ne ma déedéet nañ takk suñ digg rek buñ ko wax takk ndigg loolu mu wax ca la nekk jiite nit ñi ci groupe WhatsApp bi ci woote gi ci ko xamat ni buy woote da ngay yaakaar ne li muy woote sax ngir lim def ci poosam moo tax kon dëgg-dëgg ñu ngi gërëm ndawi dëkk bi ñu ngi gërëm it suñu pare yi nga xam ne ñam lañ tuddee bis bi kenn ku ci nekk ci ñam ñaar macha allah itam def na fi lu am doole loo xamante nii ngir bis bi la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne bis bi ñu ngi ñaan yàlla yàgg di ko fekkee bis bi ñu ngi ñaan yàlla téye ñu ko bis bi ñu ngi ñaan yàlla dara jàll ko xormatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg kontaan naa sama xol sedd na ndax itam ñun tuddee bis bi kenn ku ci nekk kenn nga ci man kenn ku ci nekk am na nu ma mel ak yow ñam ñaar seen xamante mu ngi jaaree ci sama loxo maag Ibou maanaam Malick ngi faral di ànd di dem gàmmu Kaymoor suñu ñëgsee kër Ibou Gaye ñii la ñu daw mu doon koo xam ne moom it boo ko fa fekkee ci bis bi da nga gis na muy xitmaale sëriñ bi ci def tànku neen ci sol ay simbang ci sonn na nit ñi lekk di daw mooy garda ca tànt ba mooy bëgg a sonne ci kër gi mooy bëgg a sonne kër sëñ bi dëgg-dëgg jàmbaar a ngi nii di jàmbaar ci lislaam waaye Malick moom itamit ndaw a ngi nii di jàmbaar ci aw ñoñam tàmbalee par papam ndax dañ naan diw buñ na baax na dañ naan mbokk yaa ko wax dëgg la mbokk yee ko wax ndax da koo jëf ñu gis ko ndax bim ñëwee fekk jamono neexut yëf yi metti mu yegg na bàyyam damaa bëgg a toj kër gi bàyyam yërëm na ko ba keroog fàttaliku naa keroog ba muy toj miir ngir taxawal fa tabax keroog bàyyam sax dafa dàqante ñun ba dañ koo mujj maanaam xaw koy yónni yonent bu ndaw mu dem ñi daaneel miir bi ngir mën a taxawal tabax gi kon fekk nag ñaari jàmbaar ñu tuddee leen bis bu rëy kon nag
ndaw yi nii yoo xamante ni ay waay lañ ci képp koo xamante ni ci ku bëgg a liggéeyal yàlla la xoolal ci ñii boo ci xoolee doy na sëkk. beneen bi ci des dinaa dellusiwaat ci Ibrahima Gaye li ñuy waxtaanal borom xam-xam dama gis mu di ko def ca Dakar da ngay gis mu toog ay bis invité ay borom xam-xam neewul leen wàcceel leen ma kaamel déedéet neewul leen ñaanal leen ma yàlla déedéet dafa leen invité ñoom ñëpp ñu ñëw mu rendi gàtt toj ko defar ko togg ko taaj nga leen bisimilah ñëpp xéwlu buñ paree mu wàcce ak ñun kenn ku ci dem mu làmb poosan teg ci sa loxo lii man invité bi dem naa ci ay yoon yi yoon kon du mën a dégg naa kooku Ibrahima Gaye la. demeet Malick moom itamit xeetu nit kooku la fu mu toll joxe lekk mooy lu mu gën a bëgg ci addunaam ba dama koy tooñ na ko joxe lekk de sa bàyyi nga ci nuru kon daal tuddee dañ bis bi ñaar ñoo xamante ni daal dëgg-dëgg turandoo wi ñu leen tuddee dee yal na yàlla def ci barke bañ yàgg di ko fekkee yàgg di ko teewee xormatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ma bañ a guddal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ibrahima Gaye ak Malick ñu indil ñi fi tiranga yi am solo kon ku la indil tiranga rek rafet na nga tudd ko wax dëgg yàlla ñam ñëpp bañ leen ko waxee tuddee leen kenn ku ci nekk ca la ma woo ca bis ba dama tuddee nañ ñi bis bi mu ne waa bis bi sa bis la dalaw nañ la ko mooy li may yàgg di wax rek walla boog li ma yàgg di wax ne ñam ñaar samay xarit lañ mu doon ànd yoo xamante ni man ak ñoom du tey Ibrahima Gaye wax naa leen ko maag moom daal lu carax ba ay terrasse ki étage Malick maag moom itamit ci vélo pédale la woon ba ci 4x4 ki étage kon loolu ànd yu yàgg la ñam ñii kenn ku ci nekk ci ñam ñaar indi nga fi tiranga muy ay enveloppe yu am solo enveloppe yu duun ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla yokk seen man-man yàlla ubbi seen warsak yàlla xasal leen yàlla warsagal leen dara jàll leen te defal ko bépp jullit maa ngi wax ndawi dëkk bi maa ngi wax képp koo xam ne teew nga ci tànt bi ne ko bëgg warsak day jàngali illaa fi Quraysin fu ma ko teg Quraysin mooy warsak ndax su ma ne Quraysin mooy warsak su ma waxee mbir dinaa ci joxe misaal jël leen gis ngeen li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlatas sittaa'i wa sayf falyaxbudu rabba haasal bayt allasi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf ku ko def lekk kon yàlla na yàlla barkeel ñi ñëpp ku ko dégg rek am nga ci ndigal téeméeri yoon waaw ku ko dégg rek am nga ci ndigal téeméeri yoon ku koy def téeméeri yoon daal di nga gis ne boo tëddoon di nelaw it di nga toog ba yàgg weef bi sone boo xëyoon liggéey it da nga gis ne yàlla dina la jox lu bari te soo ci jotee it da nga gis ne lu jëriñ lay doon kon daal mooy warsak beneen bi ci des sam ma dolli waat mooy képp ko xamant ni yaa ngi teg lekk de leen ko faral di def alxaariat fukki yoon ak juróom ku dajj sa saako ceeb def ko ca balaa jeex beneen dina ñëw moo xam góor yàlla ay jógee fa la ñëw sëpp ko fa soit njëg gi dina ko fi jiitu waaye daal du tardé kër guñ koy jàngit lekk du fa manqué asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Seydina Omar kon sa tiraanga ngoog seen bis bii ngeen am tuddee ko ñaari gan ñu tedd ñii ci bis bu tedd bi mu dalal gan ñu sell ñii di ay boromi xam-xam nga xamante ni dañ naan borom xam-xam yi ñooy doon mu yonent yi axolama warasatul anbiya ndax tey jii buñ ko waxee ñun ñi ñu teewal ci borom xam-xam ñi ngi nii ku ci mel ni Baye Babacar Thiam Baye Youssou Thiam Baye Sadio Baye Imam Mor ñii di ay boromi xam-xam taaral jataay bi jox ko meññet
kon ñi ngi ñaan yàlla yan yàlla guddal seen fan yéen tamit yàlla dara jàll leen yokku seen warsak lépp loo xam ne bëgg ngeen ko yal na yàlla yombal leen ko lépp loo xamante ni soxla ngeen ko ci seen àdduna yal na yàlla dimbale leen ko. beneen bi ci des sam doon borom xam-xam ci gox dafa métti borom xam-xam su baaxoon lool bu njabootam amee nuñ mel ña xasee ko waaye yal na yàlla jubal seen njaboot yal na yàlla baaxal seen njaboot yàlla barkeel leen xormatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag ba tey itam dinañ wax ne képp koo xam ne bëgg nga sa doom doon borom xam-xam nekk nit ku jub daal faral di toog ba yàgg nga bind samadu ca digg bopp ba booy bind samadu ca digg bopp ba moom itamit da nga gis ne yàlla dina ko def ko jub kuy mën a teeb xam-xam koo xamante ni moom itam nit ko ragal yàlla lay doon duñ ko mos a fekk ci mbóosóor kon yàlla na yàlla barkeel leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu waa dëkk bi yëpp jiital nuyu bi ci imam akbar nga xam ne mu ngi nii toog suñu pegg nuyu borom dëkk waaye nuyu mboolem waa dëkk bi jiital ndaw ñi ci suñu soppe suñu xarit suñu doomu ndey al muqaddamul baraka al alim al allama Seydi Baye Omar Daay ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla matale mboolem mi bitam ci diina ji ci tariqa bi ci faydu bi sëriñ bi ñu ngi lay wax ne conférence bi al muhadara qad balagta wa ahsanta wa akmalta maanaam damay wax ma ne conférence bi man na bu fa yemoon sax mu neex waaye nag hal min masidin wala day naa masid bi yàlla bi waxtu wu nekk rek day laaj ndollal bu ko defee pee bi ne ndollal mu fi kon sëriñ bi dëgg-dëgg kontaan nañ si conférence bi li ñu wax ñun ñëpp taalibe yi mooy ñu wax samiina wa ataxna nañ topp nañ dégg ndax mboolem sëriñ bi wax ji li ñu si gën a neex mooy da ko wax xëcc ko ba mu jege pour nga mën koo dégg xam nga wasila kenn ku nekk rek man nga koy firi waaye firi bu gën a yomb mooy lépp loo mënut ku la ko mënal wasila ci yow maanaam tey aji wax ji wax micro bi wasila si moom rajo bi wasila ndax lan moo koy dimbale pour information bi mën a jàll kon ñu ngi ndokkal mboolem taalibe yëpp di wax ne man de wax ji lépp sëriñ bi mooy conférence ba bi mooy tëj man sama gis lépp damay gis ne maanaam jumla bi dafay delluwaat si sëriñ bi Mawlaaya Cheikh Baye Cissé ndax moom loolu rek la ko yàlla may la woykat ba dama wax ne walloo ijtihaadul muqtadi maanaam xad naa la xaayatul maayuraamu waaye wallahu ijtihaadul muqtadi mu ne sëriñ bi am na doyob sàkkuteef waaye boo ko gisee day mel ni tey la doo ko commencé kon Baye Cissé damay wax ma ne exemple la ci mboolem taalibe bi ndax koo xam ne képp koo xam ne taalibe nga wala doom nga wala soppi nga bu dëjeeg yow lu mu am maqaama day bàyyi yëpp wàcc suuf joxe loxo loolu nag Baye jàngal nañu ko Baye mu ne yàlla di buy taw ndox mi si kaw lay jaar waaye suuf lay mujj kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man tawadaa lillahi rafa képp ku ma suuba suufiroog yàlla dafa la yëkkati Baye Seynabou Fall mi génn jamono xëyu ji boromam kem ni ko sëriñ bi waxee dama mos a dégg ci ma mu ne doom ji nga xamante dama gis ne doom la du taalibe mu ne cër bi nga xam te sukk moo koy mayee te moom du sukk du ko am kon taalibe yëpp nañ gën a góorgóorlu gën a bees daal suñu taalibe xam ne maanaam sëriñ bi dafay wax mu ne sëriñ maanaam tey bu la dimbalee ba nga jotee sa borom boo dajalu addinaa li si biram jox taxoon nga fay ndax moom lim la jox du jeex ndax yàlla dafay des ba faw te lu dul yàlla am na fu mu yem kon bu ko defee taalibe yëpp nañ góorgóorlu fexe conférence bi ñu teg ko mu nekk misaal boo xam ne dañ koy topp te am naa yaakaar ne buñ ko toppee njëriñ rek lañ si jëriñ sëriñ bi dëgg-dëgg kontaan nañ wax ji jot na mat na tey yow baykat bi ne si tool yi di bay machine bi ngay bayee wasila la ci yow fas bi ngay takk wasila si yow oto bi safoor bi lay yóbbu oto bi nga yëg wasila li nga mënul ku la ko defal koo dëgg-dëgg mënoo koo fay dafay nekk na rek la in sakkartum la asitam te jaam bi lu tax sant neex waxtu woo sante rek yàlla dolli yàlla wax nañu si alquran dafa bañ ba indi xarafu xasam mooy la in sakkartum wallahi bu ngeen santee la asidannakum danaa leen dolli mu indi ko nunu tawkiit ngir feddali wax ci kon taalibe yi nañ góorgóorlu si sant waxtu wuñ santee rek dolle ko Cheikh Baye Seynabou Fall yàgg nañu wax mu ne sant ni mel mu ne dafa mel ne tey yow mi nga xamante ni maanaam
jënd nga courant nga installé courant bi di tàkk mu ne waxtu bu nekk yaa ngi fay maanaam yaa ngi fay weeru dee nga fay courant nee na borom courant bi donte mere na la mënul laa dakk kon taalibe bi waxtu wu nekkee ci hadrab sëriñam di góorgóorlu di xidma ni ko Mawlana Cheikh Ibrahima Fall doon ko defee ba bàyyi ne waqad ataana tayyibun qadimun wa Ibrahima Fall hubu qadimun loolu yàlla royaatal ko si suñu sëriñ Mawlana Cheikh Baye Seynou Fall yal na yàlla seddal tëdduwaayam te amul sikki sàkk na mooy am ndax yàlla kenn du ko lebal guddi fay la naaj ñëpp yàlla moo leen gën a màndu yàlla moo ñu jàngal màndu ba ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani kon ñu ngi ko yaakaaral yàlla yërëmaande yàlla gu sax te ñu ngi rafet njortu na dara du taxaw lépp day dem ndax Cheikh Tidiane jooye ko na fi tariqa bi gën a dox Baye Niass jooye ko fi faydu bi gën a dox Mawlana Cheikh Ibrahima Fall jooye ko fi moom mu huutu njaboot gi yëpp huutu taalibe yi liggéey ba yàlla gërëm ko kooku ilal amam unnaalekal maram la taqaafu wala tansunu inna laa maana mi ngi sant ñoom ñu ngi gërëm ñëpp bi tesaar imam ñu ngi jégalu bu baax ndax borom xam-xam dañ wax ñu ne amdal qadim dil qadim amdil hadis dil hadis niñ ko waxee sant yëpp dafay delluwaat ci yàlla moo waral ñu ne jërëjëfee Baye Niass waaye Baye buñ ko santee moom mu sant Cheikh Tidiane sant yonente bi sant yàlla min ka ilayka balaa boobaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. démb bu ma ñëwee ba fii ni yegsi ba toog bañ jox ma ndox ma naan si lañ ma wax Baye Seynou bu génn àdduna mu nekk sama nijaay xaqan sama jarbaat mu ko doon denc. bu ma yegsee ñu wax ma loolu ma ne wax dëgg yàlla de comme que ñëw naa ci bés bii muy bésu diina dëgg la lii kat lu dal suñ kool waaye ñun taalibe Baay lañ lépp lu ñëw rek dañ koy sant yàlla bon bés bi bésu sant yàlla ñu jël loolu lépp denc ko dund koog yéen ji ñaan ci yàlla seen jataay bii yàlla nekk jataay boo xam ne barke rek a ci wàcc lépp luñ ci mébét ci lu baax yàlla na ko ci yàlla di def jataay bi taaru na rafet na bés bi ngeen ko tànn rafet na yàlla na ko yàlla saxal yàlla barkeel dëkk bi lépp loo xam ne luy manqué ci dëkk yi yàlla bu manqué ci dëkk bi yàlla na fi yàlla matale lépp wax dëgg yàlla ndaw yi jàmbaar lañ képp ku ñëw ci bés bu mel nii da nga xam ne ay nit ñu baax rek ñoo ko séq yal na yàlla fay yal na seen bëgg a bàyyi gën a continuer gën a am barke yàlla may leen xalal ju baawaan yàlla suturaal leen xaar leen sàmm leen ñun nag yàlla natt ci dëkk bi dem nañ ci dëkk bu nekk ci àdduna bi fu nekk dem nañ fa muy Europe muy Asie muy Sénégal fu nekk waaye sangab gii bañ fi ñëwee léegi matu ko ay weer waaye suñ tànk nga fi bëgg a bëri ñu leen koy gërëmee nag di gërëm Malick Touré ak Omar mii nii ak ñëpp ñu fi fekk alhamdulilah rabbi alamin yàlla defar na ba pare ba ma leen xamee yàggut waaye Matar rek def na sama kër ay fan yii nii bon loolu ak xar gu mat sëkk la maa ngi leen dénk sama bopp maa ngi ñaan ci yàlla chaque année lii yal naa ko man di fekkee parce que ñu baax ngeen ñu bëgg yàlla ngeen ñu rafet jikko ngeen bon yal nañu yàlla boole ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah day ñëw rek waaf ba xeeg si dana fexe ba xam waa ji maamam nu mu tudd su ko defee na mu commencé di woy ay maamam ba amee fa xaalis kon taalibe noonu lay mel yàlla na yàlla fay la kon dañuy ñëw ci décoré bi njëkk bi ñi joxe ko muy Cheikh Ibrahima Gueye mi Baye Dame Touré yow lañ bëgg nga ñëw joxal ñu ndax ku ñëw ànd ak tawat ak jamono nu mu xatee dëgg yàlla kooku war nga koo bañ a lor kon bismillah dajil ونرحبه أيضا ونقول له أهلا ومرحبا المكان مكانك والمجلس مجلسك وكما نسلم أيضا للمقدم البركة سيدي مولاي سيد أبي بكر شام أطال الله بقاءه وأدام ارتغاءه ونسلم كل من حضر
على هذه البقعة الميمونة المباركة البجيلة. وبين يدينا موضوع يتدفق ويتضمن في طياته دور الشباب في المجتمع الإسلامي. والشباب هم عماد هذه الأمة النبيلة وسر نهضتها، والنبي صلى الله عليه وسلم اعتنى بهم عناية خاصة وجعل لهم مكانة عظيمة. والشباب هم البذرة التي تنمو وتترعرع ويخرج منها أجيال جديدة يصبحون رجال غد. وأكثر من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم بداية الدعوة كانوا شبابا، لأن قلوبهم أرق وأسرع للحق. ومن السبعة الذين يظلهم الله في يوم لا ظل إلا ظله شاب نشأ في طاعة الله. وفي الحديث لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. وقد خص الإسلام للشباب مكانة رفيعة، وأكد ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم أن يجد عقيدة صحيحة، وأن يعرف ربه ونبيه ودينه ولا ينحرف مع الشبهات، وأن يجتهد مع نفسه في العبادة والاستقامة. وفي الحديث: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك. وأن يجيد العلم النافع، علم شرعي ودنيوي، لأن الأمة محتاجة إليهما، ويتخلق بالأخلاق الحميدة السامية الراسخة، مثل الصدق والأمانة وبر الوالدين ونصر المظلوم وترك تخاليد الأعمى. وخلاصة القول أيها الإخوان، الشباب ليس مرحلة لعب ودياع، بل هو رأس مالك. والنبي صلى الله عليه وسلم بنى دولته على أكتاف الشباب ذوي المروءة والأهلية والشجاعة. ومستقبل كل وطن إنما يتوقف على شباب، لكن لا على كل الشباب، بل على الشباب المثقفين ذوي الأخلاق الحميدة والهمم العالية. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.